benn seen mbokk yi nga xam ni seen doom yi réew yi nga xam ne dañuy jël ndox mi di si aw te bakkan yi si rot bari lool ñu bëgg kaa jukki ab tomb boole ko si bayaan bi ndax ku ne xam na al hijratu sirriya mooy tukki si secret tukki secret boo xam ne booy dem sa baay du la yëg sa yaay du la yëg loolu yaakaar naa ni nekkul li gën moom la ñuy wax hijratu sirriya maanaam gàddaay goo xamee ni dangaa tóngu dem te sa baay xamul dem nga sa waajur bu jigéen xamul dem nga sa benn mbokk amul sa benn mbokk bu xam dem nga kenn mënu laa jot téléphone loolu baaxul kon ndaw ñi ñaaxaat suñ bopp di ñaax ni wax ni loolu gënul ndax loolu day tegtale ni wërsëg nit ki mën na kaa sàkku si anam wu lew te du am fitna jooju doo fitnaal say mbokk doo fitnaal sa benn waajur ndax wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi risquha moom kat wërsëg suñu borom fàggu tiif la woo xam ne bi la yàlla bindee sag ruu rot ba soo ruug rotee rek nga judd li nga war a am bala ngaa faatu faaw nga am ko kon ndaw li moo xam sa fanweeri at nga dem jël ndox mi dem moo xam sa fukki at ak juróom ndax boo xoolee si yi nga xam ni si jamono ji xew-xew bi xale yi tuuti yoo xam ay fukki at ak ñett ñaar fukki at jàpp fanweeri at jëm kaw xale yi bari dañu loru si ndox mi te loolu yàkkamti la xale boo xamee ni ñeent fukki at a matagul kooku yaakaar naa li mu war a am lépp sutteegul mu dëgmal rek ni faawu day xëy lépp sotti yaakaar naa loolu nekkul li gën ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu yàlla dénk dañoo wàccee moom mi ñu yàlla booleel sax dañoo jàngal àddina sa lépp si njàngalem alquran la ko teg bokk na sabam naan huwa allazi yunassilu ala abdihi ayatin bayinatin li yaxrujukum min asulumaati ila noori yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ñu yàlla booleel dañoo jàngal ñun jaami yàlla yi ñun ñi nga xam ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal nañu dañ sig lëndëm di dem sig leer nañu moytu lëndëm di jëm sig leer kon ndaw ñi buñ jengee nekk ñun ñëpp nekk ay jullit ba noppi di jeng loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale loolu day am li muy nuru kon ñu ngi ñaax ndaw ñi loolu nekkul li gën ndax boo dem goo xam ni sa àgg xamoo ko yaa ngi dem waaye xamoo kañ ngay àgg yaa ngi dem te amoo loo dunde sa dund matul loolu tukki boobu gënul tey tukki bi nga tukki wuti woo xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax utlubul ilm walaw bi siin xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam su doon ndaw ñi dañuy jaar si ndox mi tukki ngir sàkku xam-xam su si bakkan rotee su boobaa dañuy wax jihaad la su fekkee ne sàkku xam-xam moo leen tax a jóg nga xam ndaw ñi jël gi ñuy jël gaal yi di si dugg di wutali Espagne ak fu mën réew mun mën a dem rek su si ndaw ñi faatoo su boobaa bu dee sàkku xam-xam moo leen tax a jóg su boobaa dañuy wax ne ndaw ñi dañoo jihaad ngir xam-xam waa ne dañoo sàkku àddina nag nan def foofu nan taxaw foofu al waqfu dañoo dem sàkku àddina ndaw ñi àddina la ñu sàkku àddina nag mooy li ñu wuti ñoom dañoo jàpp ni alal rek ëpplante alal moo leen tax a jóg ak loolu mu lay nuru ndax soo gisee géej gi yaatu na lool waane boo dëgmalee Europe ni Europe rek ngay dem jàpp na ni àddina ngay wuti waane su fekkee man dañoo dëgmal màkkatal mu karam jël gaal ngir jëm màkka su boobaa kon ñu ne ndaw ñi kat dañoo dem Arabie Saoudi ngir sàkku xam-xam su boobaa ndaw li si faatu si ndox mi jihaad lañ koy jàppee waane bu nekkee ni dafa amuk soppiku nag jël weneen yoon ngir wuti alal ndax boo ñëwee si alquran i'lamu annama al hayatu dunya li'ibun wa lahu nan xam ni kat àddina gii am fo dong la àddina moom boo koy wut am foo ngay wut te booy wut àddina rek yaa ngi gën a taaru yaa ngi gën a bëgg àddina saa booy wut àddina saa boo xëyee da ngay gën a bëgg àddina da ngay fàtte yàlla ndaw li kon war naa moytu ko wa tafaaxur ak wa takkaasu mooy puukarante ak ëppalante loolu amul njariñ fil amwaali wal awlaati te loolu masuuliye yi nga xam ne ñooy njabooti mooy ñi nga xam ne seeni kilifa lañ si kër gi am nañ si masuuliye bu rëy ndax rihaayat bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy nit ku nekk ab sàmm la si biir këram war naa sàmm njabootam ba xam fi ñuy fanaan xam fi ñuy yendu nga xamee ne ku am ñetti fan yu mu gisul nit si njabootam war naa xam fan la nekk loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njaboot loolu day aju si masuuliye rihaaya la sàmm gi nga xam ni nit ki moo koy diggante nit ki ak njabootam da kaa war a sàmm kon waruñoo bàyyi ndaw ñi ñu dem def leen neex jël seen engagement ndax fam suu yàlla waxaat ne sa alquran fam suu fi manaakibihaa wa kullu min rizqihi dee leen dox di dem ak seeni mbagg wërsëg jaaykatu socc bi bu xëyee li mu war a am dina ko am jaaykatu beñe bi jaaykatu soow bi jaaykatu gerte bi lépp lu mu war a am suñu borom fàggul na ko ko bul yàkkamti soo yàkkamtee sa wërsëg rek day mel ni yaa ngi def wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahim rey sa bopp te yàlla bëggul ngay rey sa bopp yàlla bëggul yàlla mi la jox bakkan bi si anamu sell nga judd ñu ñeentale si sariya rey lab gàtt nga nekk doomi jullit nekk judd si lislaam bokk si askane yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nekk taalibu seexul xadim mbokk mu nekk bi def yenn yi war na kaa jommale boppam
ndax saa boo ko defee rek day mel ni yow da ngaa kon wan nga diina ginnaaw waaye nekkutub taalibe ndax loolu Seexul Xadim radiyallahu anhu jàngalewu ko amul benn borom xam-xam bu ko jàngalee. kon ndaw ñi nan moytandiku fàggu téef bi leen yàlla dénk liñ jotatee seen loxo luñ jot a am ku mu mën a doon na si góorgóorlu téye ko lu mu si mën a góorgóorlu ba samp sa këram mu samp sa këram man saa dimbali ay waajuram man saa joxe dépasse. waane nag maa azaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum alxuraan nee na bu leen teg si bopp musiba te bis boo tegee sa bopp musiba ndaw lu mën a doon teg na ko waa këram fitna day am ndax fitna bu xësee am rek wa taqoo fitnatan bu leen yee fitna yàlla wax na bu leen yee fitna ndax bu ñu xësee fitna xamul fu ñu am te ndaw ñi dañoo yee fitna si jamono juñ toll. am na borom kër yoo xamee ne nelawatun lekkatun ndax ñii si am na ñoo xamee ni suñuy doom nekk Dakar fu mu mën a nekk si dëkk réew yi si wër gox yi Sénégal région bi rek doon seen xel dalul ndax il bu nekk xale mën na faa déparé te loolu engagement la boo xamee ne xale yi jël nañ ko te gënul kon xale yi yoon bi ñu jël gënul nañ dëpp soppi doxalin bi te xam ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax na si alxuraan ni wërsëg fàggutee fi yàlla la jaam bi mënu kaa fàggul boppam li nga xëy di dundee yàlla moo la koy jox li ngay def sa poos di faj say soxla suñu borom moo la koy jox kon ndaw li bu mu yàkkamti ku mu mën a doon na xalaataat bu baax bu déggee lii ñu leeral ndax kat alxuraan waxaat na ndax bu loo xamee ne alxuraan moo ko jàngalee si ay leeral mbokk yi wax ni maa asaabaka min hasanatin fa min allah nañ fexe ba bu nan am musiba nga xam ne faatu boo xamee ni si anam rafet la bakkan bu rot ku ne xam na ni daw si yor oto accident faatu loolu ndogalu suñ borom la nga toog ba yàgg am miir daanu sa kaw ndogalu suñ borom la nga jikki ñu dóor la balu fital nga faatu kooku ndogalu suñ borom la waane nag yaa sabab jël sa saag léeg dem ba si tefesu géej nga jël sa gaal te géej amul bàngaas amul yem waay nga ni maa ngi tukki def hijratu sirriya boo xamee ne bi ngay tukki sa kenn yëgu la kooku suñ bi day loolu day nuru leneen maa asaabaka min hasanati fi min allah wa ma asaabaka min hasanati fi min allah day mel ni kon li ngay def loo def si lu rafet sa musiba bu ñëwee na la fekk si lu rafet sooy faatu na nga faatu si anam rafet ndax ab jullit nga ab taalibe nga boo faatoo dañ lay sang dañ lay jullee say kilifa yi yaakaar ñu la ñëw taxaw ñaanal la waaye kon gënul si ab jullit mi jël boppam di wanteer boppam si loo xam ne yow lii ngay def assuré wul nekkul loo xamee ni lu wóor la kon nit ku nekk mbokk yi xale yi nañ góorgóorlu wattandiku loolu ndax loolu nekkul li gën su fekkee ni nag li ñëw moom dafa nekk dogal suñu borom ku ne xam na ko lu ñëw bu waxtu wi jotee nga xam ne lii moom la yàlla moom dogal si yow ñu xam nañ ko kon mbokk yi ñu ngi jégglu di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiix te defal ñu dégg-dégg ak topp lépp li si jub si buur bi la li si jeng suñu matadi la di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Basir suñu borom yàggal taxawaayam di ñaanal Cheikh Mouhamadul Basir Mbakke mii nga xam ne moom lañu suñu borom dénk fii si koñ bi xayu xayra ak rakkam Serigne Saalix suñu borom yàggal seen taxawaay ak mbooleem kilifa yi diine yëpp ak kilifa yi aada yi ak mbooleem jullit yëpp suñu borom daw tawfiix defal ñu naataange